أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتف بنا وحبنا وكن لنا وهب لنا عزنا الحتام ربنا وزلنا على النبي وسلم وقت بحاجة كل مسلم ñoo ngi ziaré mbokk talibé yépp rawatina ñi nga xamné wa mbokk internet yi top site bi di Zer Info TV ñoo ngi leen di ziaré baax tay ji nak ñu nekk fi ci Njaañ Lambaye di am xew-xew bu mag bu fi am kan mooy xew la kooku di jàmbaari borom Touba jàmbaari l'islam nga xam ne lu ne mi ngi koy bay ci liggéey bi nga xam ne moom lañuy liggéey Seexul Xadim muy Seydina Omar Diouf yenn géej gi tey nag yàlla def mooy takk soxna mu ngi koy takk fii ci Njaañ Lambaye waa Zer Info bàyyi seen yitte yëpp ak seen i yëpp yi ñu doon def rek ngi teew si bis bi ñu am ci mbégte lool sax kay ñu ngi toog mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nan ñoo fi gis sunu bunt ci Serigne Touba di Serigne sëñ Omar Diouf muy Serigne Abdou Khafor Mbacké ñu koy ñaanal baax yàlla bàyyi ko fi ñu am mbégte bu baax a baax ngir teewe bés bi ki muy takk nag ñu ngi koy wax soxna Ngoné Sone di doomu dëkk bi ñëpp ñëw nan ñu ngi fii ci Njaañ Lambaye bu ko defee rek dañuy woy liggéey bi ñu àgg fi nga xam ne moo waral mbir mi fi lay defee takk gi bisimilah. كل
di andi nuyoo Cheikh Omar Dione di daara ji ak imam bi mooy góor gi Ali kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar Mbàkke di am mbégte bu baax a baax di wax ne Cheikh Omar waxat ne bëgg na fi teew sëñ Ablaye yaag mbàjji mële waaye yàlla daa dogal mu am ngànt ba tax mun fi teew mu woo ma ne bu ñu dikkee teew fi teewal ko fi parce que lépp sotti ceeg def ci la te lépp ci njaboot gi la lépp ci dëkkandoo gi la nee na mi ngi leen di nuyu di leen siyaar di wax ne sëy bi yàlla ci suñu borom def barke yàlla na ci yàlla def njabootu lislaam njabootu taalibe ñu fekk seen i njëriñ nee na ngànt tax ñëwut waaye buñ fi toogee itam mel na ni ak imaam ak ñëpp dëkk bi mel na ni toog na fi noonu na lu mu gàtt gàtt mbàjji naa leen jot li kàddu yooyu nu di kàddu nu itam di leen nuyoo entre dëkkandoo ak dëkkandoo ak i bokk tey nag di rafetlu nag defi nii parce que yaakaar naa ne mbàjji mële soo amee doo bàyyilu ko Abdoulaye mii sant yeeg def ci la kuñ ko joxaat wax na ko léegi lépp buñ ko toppee muy njaañ kon yàlla yàlla barkeel sëy bi parce que xam nañu ay passif ñi ko seq dara du fa takk dara du fa kii macha allah ci ñi ko seq fu ngeen ci dem rek day yomb parce que lépp sotti ceeg def ci la kon ñu ngi ñaan sëy bi suñu borom barkeel ko parce que mbàjji xale bu am yar la macha allah amul benn problème ndax am yar am teggin am sutura am doom joxaat ko Abdoulaye mii nga xam ne fa la xale bi yaroo loolu yaakaar naa ne macha allah lu am solo la. suñ fa jógee encore dugalaat nuyoo xalifa bii tey muy Cheikh Samb bii tey di wax ne mi ngi seere mbooloo mi ak cant goo xam ne mi ngi ko yëkkati di ko jox mbàjj mële di rakkam te it am na loo xam ne mën naa ci seere ndax lu am ca kër ga daf ma naa boo fa taxawee taxal ma fa mbàjj taxaw rek lu ngeen fa def kenn du ko dindi ndax mbàjj am na yar am na teggin tey maanaam ñëpp jox nañ ko cër waaye mbàjj na ci raw rek kon loolu moo tax mu wax ci lim ba ne boo taxawee rek mel ni mbàjj taxaw na kon ne mi ngi ñaan yàlla sëy bii sunu borom def ci barke tey am na ci yaakaar bu baax a baax a baax liñ ciy doole rek xam naa du bëri mooy nuyu tam sunu cant ak yéen ni ñaan yàlla sëy bi yàlla barkeel ko parce que lépp sotti ceeg def ci la parce que boo xoolee bu dee ci mbàjj man la bu dee ci Ablaye bi man la bu dee fële tamit mu ñuul la rek njaañ la rek kon yàlla barkeel sëy bi Mbàkke kàddu yooyu lañ doon dañ fi sànni ñu ngi jégalu bu baax a baax di gërëm dëkk bi yëpp nag di leen sant te xam ne bis bi xat na waaye kenn ku ci ne bàyyi nga ite ak li mu tombeel ñëw teew ci bis bi kon yàlla fay leen yéen yëpp ci barke Cheikh Khadim kontaan nañu bu baax bég nañu bu baax yàlla barkeel sëy bi Mbàkke loolu lañ doon dañ fi sànni ñu ngi jégalu bu baax jërëjëf. fala ke fi ne ba yàlla dogal mu jóge fa ñëw Alassar bu Géejawaay boobu sëñ Moursala fa la mottalee alluwaam kon loolu it lu jar a feeñal la kon Omar bu taxawee bu yónnee daa ñëw Cheikh démb heure bii noo ngi ciy waxtaan fi tolluwaayam la waaye kon tey toogaay bi day ñëw bokk ci jataay bi loolu sax man maa koy leeral waaye man fii aw ma fi kàddu wuruma waaw waaye nag loolu day lu jar a wax waaw ndax boo séqee ay nit mu doon teraanga ñii doon ay borom xam-xam yàlla dogal fa ñu jógee ñu ñëw ngir xam-xam jaxasoog moom kon ñi ko jàngal fii lañ dëkk Cheikh Dione këram a ngi nii dafa xaw a tawat waaye kon day ñëw toog fii ci jataay bi sëñ Omar ma nga xam ne moo ko yoroon ba mu nekkee altu ndàngal ma mooy nijaay moo di kii seen nijaay mooy imam bi kon ñooñu am nañu cër fii kon bu ngeen ñëwee toog yéen itam ñu di leen joxoñit war nañ leen wax ne leen Omar fii la jaar sëñ Thierno Dione ma ne waajuram mooy Omar defe naa tund wi ñëpp xaman nañ ko ci lislaam kon tey Omar bu ngeen ñëwee toog yéen war nañ leen wax fi mu bokk kookee mooy léppam moo di làmpam mooy léppam kële mooy ki fi nag kii mooy nijaayam kon ñii ñoo di bokkam waaw nun nag ay ceddo lañu waaye nag ñu bëgg sëñ Tuubaa lañu waaw jërë ngeen jëf waaye sëñ bég nañ lool bu ñu ñëwee gis la sunu xel dafa dal ab sëriñ mbëkk dem na dem benn cant am ko fa sëriñam ñëw ku nekk naan ko li nga am dafa jafe may leen waaye léegi sëñ bi kon lu muy jariñ taalibe bi li nga am dafa jafe sëñ bi laa ñëwal sab taalibe jox la boppam kay boo ko ñëwalul koy demal jafewut de moo ko mérito ndax ab sëriñama
loolu nag bi ñu ñëwee moom nga fekk nga def ko te fii jamono tollu xat na te ñu baree bari ñoo ngi daw seeni taalibe ndax fii ndax li xew ko ci nuyu sax du la wuyu ba ci nit ñi ci taalibe yi di daawante ci seen biir waaye loolu defoo ko kon loolu lu rëy la rëy na ci Omar mi nga xam ne yaay sëriñam waaye rëy na ci ñun ñii nga xam ne ay xaritam lañu sëñ bi léegi daa seere ci moom lu am solo mooy ku amuk taalibe la ku baax la te ku jullite la loolu moo nekk ci moom ndaw la loo xam ni fonk na liggéeyam ba ci jamono jii ñu koy maye soxna mi ngi ci barabu liggéey kaam di liggéey bi ci desit mooy li mu jàng ci xam-xam lu tàmmeñam la ca kër ga boo ci defal milliard ne doo ci jot kon góor ak ñàkk ak matama tax ñu koy muur di ko jox jigéen di ko muur di ko góor ngir mu dem ci kër ga di dox ci ay ndigalam te jigéen ñi bu ñu xamoon ni ñoom ñooy seef dañ góorgóorlu fu ñu leen joxe mooy ñoom dañ leen a wax toog leen ci kër gi góor ñi dem wuti ñëw jox leen loolu moom kilifa da nga ko mën a am góor ñi dañuy góor koo gis muy dang ak a sonn soxna sa mu yor ak njabootam nga da nga tax muy sonn moo tax góor it ku ko jox soxna war koo yërëm ci coono bi mu nar a daj ci moom ndax yow mi ko jox doom daj nga lu métti ci waajur wu jigéen bi nga yor ba tax nga am ko ci moom kon koo may sa doom rek war nga ko mas sa coono ci li nga nar a daj waaye yow mi ñu ko may it nga war a góorgóorlu ba yor ko sa fukki loxo ak juróom ndax baayam mënoon na koo téye ci këram muy lekk kanaan waaye bu doon loolu kese mu bàyyi ko fa te sëñ Tuubaa nee na soxna ñett kese la ki nga war a yor ki nga wërta yor ki nga am wàll kenn am ci wàll ki nga war a yor moom yaa ko war a yor boo yoroon milliard yaa ko yor boo yor dara tam yaa ko yor ndax yaa ko war a yor ki nga wërta yor boo yoroon milliard doo ko yor ndax waroo koo yor boo yor dara it doo ko yor ki nga am wàll kenn am ci wàll donte day jaar ci fukki see wàll dina ci ñëw moo tax mu ne woon sëñ Tuubaa nee na jigéen jërul ñaan lu ñetti jigéen yi dangul loolu nag moom la yàlla dogal tey jii ñu ñëw fii def déplacement sëñ bi yàlla na gudd fan kii nga def lii lu rëy la te ku ne war nañ cee jàngat ndax adduna lii rek moo tax ñuy doyee ab sëriñ boo amee dara mu taxaw ci ah sëñ bi da xam naa ni waxuma ni Omar dina joxe addiya waaye ñun ñi xam Omar xam nañ ne Omar du ko nay ci addiya ndax ñun ñii di waxtaan rek foo tuddee maam Cheikh Anta mu jox la addiya ju bari ak télé boo ko mën a defee nag faaw muy la am nga fi addiya kuy def loolu nag kon mi ngi gën a dooleel kër gi mu nekk te it moom mi ni mel nii noonu la maam Cheikh Anta maamam meloon maam Cheikh Anta mboolem ay talibam di leen daan takkali soxna di leen defal leen lu nekk sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché boo xam ñu baree bari ndax gis nga xam nga bañ ko yóbboo sigu am na ñu ko iñaane woon dik ku yéene di mat seen baaraam yi sëñ Moussa Ka di leen tontu dane amaana kuy naan ndokk di wi tax baaraam ba ca xam ne yaa canal ndeyam baayam nga can gam takka ndeyam yaa ko joxe ba pare mu di la iñaane kon kooku noonu la fi nekkee woon di dimbali nit ñi lu mu yor jox ko sëñ Touba kon sëñ bi yàlla na gudd fan te wér bég nañ lool di sant bu baax a baax suñu teewaay fii dañoo xam ni kaddu gi bu jëmee sëñ bi duñ ko mën a jëlaat ndax suñuy tegg duñu ko may moo tax ñun nañ ko jël wax li ñu fi indi mooy Seydina Omar ak mbaaxam ak oyofam ak bëgg lu baax moo tax ñu def déplacement ñëw te ñun am nañu yaakaar kii ni soxna si ñu ko jox dina ko yor bu rafet te dina ko teral te loolu rek moo am solo loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax te yàlla na ko yàlla def yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar sëñ bi yoon nga gën koo ñaanal bu baax a baax ndax fii mu toll nii ndaw la ci ku toll ci buntu fii mu toll dina soxla koo ko ñaanal ak ku ko taxaw soxna siit ngeen dolli ko bu baax a baax ca xam ni sëy neexul surtout fii jamono toll jigéen gu ci lijjanti téléphone moom mën ngaa bañ a yàgg ci sëy téléphone yi léegi lu na mën a ceeb nit day jaawale woote nit day def nangam ca numéro yi tubaab yi rek ni ko jox kenn bokkaloo ko sa morom ca chiffre ba jaawale daj keneen am na ñu ëppal ñoo xam ne kuñ jot dañuy yaakaar ne kañ war a jot lañ jot dañuy daal di wax seeni soxla duñ teelu yooyu nag boo ci sukkandikoo yàlla mën naa yànqal sab sëy kon jigéen léegi boo koy dolli danga koy dolli ci yooyu yëpp mu bàyyi ko xel bañ a yërndoo ko yëddutu ca góorgóorlu ca xam ne sëy jaamu yàlla la waaye du fal ko lor du dara yàlla na yàlla def jàmm jërëjëf. salaamaaleykum. yàlla def na fii suñuy kilifa ñoo fi nekk amunoon dogalu sax jël fi kaddu ndax suñu sëriñ sëñ Abdou Khafour Mbacke mi ngi nii toog waaye danoo jël kaddu ngir présenter leen mbooloo mi kii mooy sëñ Abdou Khafour Mbacke di doomu sëriñ Mamour Mbacke di suñu sëriñ maag Seydina Amadou yëpp ci moom lan jokk muy ku ñu yërëm lool dinu teewal fu nu nekk dafay teew ñii nag nit ñu ràññee ñu leen di gis ci télévision yi ñuy ay borom xam-xam man bi ma leen gisee ci suñu dëkk bi dama ci am mbégte bu baax ndax télévision yi demul ci réew mi bariwul kii sëñ Moustapha Sow lan koy wax doomu Serigne Saliou Sow waxtaankat kii Serigne Saliou Seck alxuraan moo wàccee kàddoom léegi ku ne dégg na ko sëñ Omar Diagne Asdul Khadim Serigne Saliou Oustaz ñoom ñëpp ñu nga bàyyi ko ba mexe sëñ Mamour Diagne jëruñ ñu koy wax ak sëñ Khadim ñii moom lañ leen présenté ndaxte li leen di yëkkati xam naa du ay caaxaan ndax sëñ Mamour seen xarit la ca Ndakaaru lan dagge seen i tey yëpp kon am nañ mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw suñu dëkk bi ndaxte ay jàmbaar ngeen ci yéen a ngi
liggéeyal Serigne Touba ci yéen a ngi koy yóbbu fu ne di ko tasaare fu ne ñu ngi leen di gis fu ne wallaay am nañ mbégte bu baax ci Seydina Omar it am na mbégte bu baax a baax a baax ñoo ngi jéggalu nag bu baax a baax ci kàddu yi ndax suñu kilifa ñoo fi nekk jërë ngeen jëf. da ngaa jóg ñëw teew kon teew gii nga teew suñu xol si dina ci guy kon yal na la fi yàlla yàggal yàgg sa jaboot ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal si bi jaay si di wu jóor ah bu loolu wéyee dégg nga ma kon yow mii faal nu bokk ngay bàyyi xele bi jox nu ko ak waa Njaañ gépp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal si taxawaay ndax bii Pastef ak ji yéene ak bii def-def ak bokk rek moo ko waral ak bokk rek moo ko waral moo man lii barki démb àll bi mu ñëwee sama kër bi moo koy wax ne yaa ngi koy woyaat sax naa ko dégg nga ba bu takku saa da ngeen ñëw kon loolu Pastef la ak bokk kon yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay yàlla leen yàlla doole ay xiiwal ci bi jaay si woon ñi nga xam ne itam dégg nga ñoo yëkkati dégg nga ma cër bi jox la ko ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay ndax lépp ci biir bokk gi la fee day ñi nga xam ne ñoo fa nekk dégg nga ma góor gi moom yóbbu seen jur leen bamba mi nga xam ne moom la woon seen mag mosuma sàllu lu mu nijaay rek la may wax ak ñi fi des nijaay rek la wax te damaa bokk ak ñoom damaa bokk ak Fatou Ndiaye xaar bokk ak dégg nga ma ndey bañ ñu bokk baay ca Babé lépp di ci biir bokk bi kon ñoo ngi leen di leen gërëm di leen ñaanal seen def-def bi ci taxawaay bi ak rafetal gi ak yéene ji kon mënu leen a fay de yàlla leen yàlla fay mënu leen a fay de yàlla leen yàlla fay ci bi jaay si wu joon sant nañ leen gërëm nañ leen ginnaaw bu loolu wéy itam kii nga xam ne dégg nga mooy dégg nga ma sëñ Omar ñu def koko mu dëkk ci dëkk ba am na ab yar am na ay teggin am na kilifteen ana Omar lu mu xam baatu laa ilaha illa allah jàng xasaay liggéey loolu Omar xamul leneen la sëñ Fallu waxaan dégg nga ma ca waa ji ko nuyu seen mooy Omar ndax daa ñëw sëñ Fallu nag nuyu ko ba noppi ne ko man sëñ Fallu dama bëgg ku am ab yar ku amee teggin dégg nga ma ku dégg nga ma nangoo liggéey dégg nga ba am lislaam ma jox ko sama doom sëñ Fallu ne ko bon ko sant jox ko sama doom kon loolu moo nekk ci Omar loolu moom la loo xam ci Omar xamuñu ci Omar leen dut loolu ay kilifa bi tam ci dëkk ba ñoo ngi leen sant de ndax maa seen mag di leen gërëm di leen ñaanal ci seen taxawaay ndax joxe nañu ab cër bu ba tëkk am nañu ab yar am nañu ay teggin am nañu lislaam te loolu ku am ku nekk mate ñee kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kon sëy bu ma sa am bu ne yàlla ci yàlla def bari yàlla ku ci yàlla boole def ku ci bari yàlla ci yàlla ak njaboot te njaboot gi di njaboot ak lislaam yàlla dëppali suñu wërsëg nag ci bi jaay si du jóor yaakaar naa loolu dina ko fi def ndax ñi fi toog ñëpp ak ginnaaw bu yàlla ñu doon see jëmm ji kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàgg seen taxawaay waaw. Ablaye yor ko ba mu xam ba xàmmee cër bi it ba ma koy jox Ablaye waxtaan naa ci ñi ma bokkat ba ñu ne ma loolu de lu rafet la ngóor si nga xayti ni bi moo bëgg moom la ñu may ngóone sama jarbaata de mais xaw ma ko doomi Xadi Badiane lañ ma wax ne mooma suuru tabaski ba ca ëllëg sa bi mu ñëwee sama kër ma dugg ci wànnagu fas yu bay génn taslanteeg mu génn ci néeg bii njibbi nu daje ci diggante bi mu nuyu ma ne ko noo sant mu ne ma Juuf ma ne ko Juuf nga sant mu ne ma ne koy def reer rek ngay wit kuy sa way jur mu ne ma doomi Xadi Badiane ma ne doomi Xadi Badiane mu ne waaw yow sama jarbaan nga mu ne ma sama doom la bëgg ngóone xam nga lu ma wax ca tegal soo demee yebala say way jur mu ñëw anamu moom lii laa ko wax ma ne ko soo demee mu ne ma ne ko yebalal say way jur ñu ñëw parce que diggante bi ay caaxaan xaju fi defe naa doomi kange ak sama doom sotti ceeg def ci la dërëm bu génnut gaal gi la
ma ne ko soo demee bala say waajur ñëw moom it mu am doon ko am Pastef ba bët c'était Aliou mais defe naa ne yaa ñëw de Aliou waaw Aliou a ñëw. bu loola jàllee mu fekk ci yow laay tàmbalee mu fekk julli nga taalibe nga as gor nga ndax koy fàttaliku démb ngor mën sa paase fàttaliku démb wolof Njaay nag du wax day léeb wolof dafa léeb ne ku gëm yàllaay leble waaye as gor fay bor ku gëm yàlla mooy leble alalam waaye as gor mooy fay bor kon mu fekk luy lekk as gor bu la séenee nga cër bii tuburaanke woo foo ko dugal am nga askanu kër baay am nga askanu kër ndey kon boo fàttalikoo démb ba ne Ablaye laa jox cër bi waxuma la bu la Ablaye sante waaye man mi kilifa ak Ablaye cant gi ci man lay jiitu waaye nag ñi xam nañu waaye ñi xamul xamuñu lii du lu ñuy formé du yaama neex ndax mu sekk Mor Diop mi sama waajur boo déggee tey lu nu tuuti ku sant seen du nu sàllalu mukk bàyyi la nuy wax dem baaba seen ak maalaw démb la du tey kon bu ñu koy dundal ba bisab yàlla tey bii kon du lu ñuy faraatu cant gi nag tàmbalee na ci man ba ci Ablaye ba ci askanu Paaleen gépp xale bi fa mu jëm yal na ko fa sëñ Tuubaa defal ndam yal na ko fa sëñ Tuubaa may doomi lislaam kon bu loola jàllee nu ñëw ci yéen waa Gàdd diggante Gàdd ak Ndongo umpante dafay amul Ablaye yëkkati na ak cantam delloo leen ko ci yéen ba tey la war rek gaana mënta rat waaye mën naa tuur meew gaana mënta rat waaye mën naa tuur meew kon mbir mi bu amee lu ngeen tobbi la woon nag ci Ablaye muy lu ma biir man mi magi Ablaye ci guney Gàdd lu ngeen dox ci Ablaye la lu ma biir kon bu Ablaye bu leen ëmbalee cant ba lii agsi kon cant gi Ablaye nee na am na tàmbalewukaay waaye amut ab demukaay te li may wax lu biir àddina bépp la guney Gàdd yii ni ñu jàppe Ablaye lu wér àddina bépp la kon bu ñuy soloo loolu ba waaxu ñëw jëm si ci Ablaye di ut ci Ablaye te Ablaye la ñuy ut ci Ablaye yor ko yaakaar naa ne du leen jafeel Ablaye nag rakk la nu bokk ndey ak baay am na foofu mënuma ko faa seere sax ndax dañuy wax ne kii waaye Ablaye dinaa li wax tuuti ci jikkoom gëmut lut sëñ Touba bëggul lut sëñ Touba loo ko naxee ci sëñ Touba da ngay tefe ne dof la waaye boo dofut ndax doomi Bada Faal jógee nañu fële dëkk bi fii ci ginnaaw Touba Toul Njéefun baayab xale bi ci jëmi boppam ànd ak xalifaam comme nii yow mu ko dox si woon ba mu ñëwee waxtaan ya dane la mu leen tontu dale leen yow mi baayab xale bi ànd ak sëb sëriñ ñëw dox si du ngeen ñibbi loxoy neen giñ naa ko ci sëñ Mbàkke Madina kere ba ñu nuyoo ba ñuy demee yóbbu nañu alxayri te guro ga ñu ko doon ñaanale Ablaye taal otam dem Lambaay jënd guro gi ñëw baay bi ne ko nun kat dañ doon wóorlu si rek waaye fonoowunu wari gara jàkka fonoowunu lu nu ñaanal soxna tey Ablaye ne leen li ngeen ciy def lépp maa koy def barke sëñ Mbàkke Madina kera la def lañ ci war lépp kera la ko Ablaye def fii ci jàkka ji ñu may ko mu ñibbi xale baa ngi ci sëyam wolof Njaay nag dane nangu na ko lekk bakko waaye nangu ko wax bakko te doom aadama sag doo nga lay sagoo xale bi nag nun ci suñu jëm bopp bu nu goree moo nuy gën a doom yi sant Faal ndax cër bee rëy kon rek xam nañu leen bu nu leen xamu kon
duñ leen may jabar waaye nan leen xamee ba may leen jabar yàlla na ko sëñ Tuubaa fulande mu di xéewal te ngeen doole cee góorgóorlu Ablaye nag li ma leen wax li ma mën a seere mu ne du ngeen fay li si ndax li tax du ngeen fay li si bu ñëwut ci dëgg ba la ngeen a ñëw moo leen ko yor waaw bu ngeen nekkul ci dëgg xelaat leen nun nag duñu gemb doom naa ko bëreel li sarti doom dina nu ko teg jëkkër dum nawle gënoo ma ndey gënoo ma bàyyi sëyloowu nu ko waaw ndeyam de defe naa kenn mësu koo fay. waaw ma ko yoree ba léegi. waaw gënoonu ndey gënoonu bàyyi sëyloowu nu ko dañu koo sant mu sëy ba seey ndax sëy ak seeti bokkut waaw dañu koo sant mu sëy ba seey waaw lu yëngu ci néeg bi ci yéen nanu yëg bu nu solee bu nu amee sunu dërëm dina nu ñëw teew su nu amee sunu fistin dina nu ñëw teew bu nu ko amul dina nu ñëw teew ndax loolu mooy wàllu gor ab yéew sax nun soxlaaw nu ko ndax ki nga yéewanteel te yàlla yemalewul boo nga yéewee mu ñëw def loo mënul bu ëllëgee nu nga war a yéew nu war a def lu mu mënul nu day naagal seex bi mbir du yàqu kon liy wàllu digganteem goro tey ngóor si na Ablaay doon baayam ngóor si na say doon ndeyam doon ab taawam nay taawab say lu ko ump ci say lu ko ump na ñëw ci say lu ko naqari na ñëw ci Ablaay bu boobaa de yaakaar naa dina faju lu ma leer la leer yàlla Ablaay mii day bëtam taxul bu boobaa dina faju de yow mii magam doo ñëw mukk nee naa la bu ñëwee fii tànki caaxaan barki sëñ Mbàkke yow mi seen kilifa doo ñëw wala lay tax nga ñëw dina biir àddina diggante Ablaay ak Ngoone kon kenn ku ci ne dafa am kii kon sëñ bi yal na la yàlla taxawu yàlla bu sunu yaakaar yàqi ko ci yow ndax li Ousmane wax léegi wax dëgg yàlla ndawal buur la taalu be ba bay jàng liif ca sa kër ca kër ga ca daara ja jay jàng liifanti donc boo ko yónneen dina doy man ci sama gis-gis dina doy waaw kon nag yéen donga yi itam li ma leen noonu doolee góorgóorlu ndax am na askanu Mbàkke ñii ku ci day naagal di nga des ginnaaw ndax li di nga des ginnaaw ab sëriñ bu fekkee ne du la sas du la woo àllarba du la bay loob tool du la sàkkit loo kër mooy boo naax saa yee des ginnaaw yaay xam li yi la sa digganteeg moom di ko doxal waaw li ma góor gi waxal nag nee na ma yett nañ ko kenn ku nekk di mayu kañ nga gëj sa tool ba nga ne wuuwi kañ nga gëj sa ngoro ga nga ne wuuwi kañ nga gëj sa sëriñ ba nga ne wuuwi na ne yetti wuuwi yi jigul kañ nga gëj sa tool ba nga ne wuuwi yàgg na kañ nga gëj sa ngoro ga nga ne wuuwi yàgg na kañ nga gëj sa sëriñ ba nga ne wuuwi yetti wuuwi yàlla nañ ci yàlla musal kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi gërëm nañu yàlla gërëm nañu jërëjëf. keroog bi Omar mu ñëwee xamal man na ma kat dafa am xale bu ma doon dugg njaay waaye baayam dal ma ne yóbbale say waajur ma ne ko kooku kanam mu ne ma mbàdd ma ne ko mbàdd la gone la amu ci caaxaan biir bi ma am xawma ko ci caaxaan kon boo fa demee mu ne la yóbbalal say waajur baax na toogal dugg keroog ba ma ñëwee fii damaa fi mu ne ma sa waa kër de gis naa leen luñ la wax ma ne ko lañ ma waxoon ci xale mu ne ma dellul may ma ba suuf ba ma toogee bés set mu woo ma ne ma damay dem Dakar waaye jox naa ko Ablaye Fall ma ne ko foofa ba tey sawar na ndax Pastef laa séentoon ci yow Ablaye mu jëm itam ko am Pastef
ba ma ñëwee bi ma ko waxee wax ko Omar dal ma ne bu ma mënoon koo sanal jabar dama koy sanal jabar yëkkati ko jox ko Fatou kon baat yi dama ko waxal yëpp daje ma di leen sant nag di leen gërëm ak ci bokk ak yéen ndax nit ci seen i bokk nekk seen ginnaaw itam suñu leen déet ak leen a taxaw ndax ba ma ñëwee ci yow danga ma ne demal ba suba ba ma wax ak Ndongo ak Bada ak Assane waaw da nga waxtaanee ñoom nga woo ma na ma seet leen ak ñu sama seet wóor suñ bi mu wax ne gis nga ñu wax dana ma comme kilifa la ko tànnal gis baa ñëw loolu lépp parce que tey loolu laa xam ci ñun waaw kon yal na yàlla yàggal seen yal na yàlla yàggal seen taxawaay sàmm leen ak njaboot bi muy bokk boo xam ne dama fekkan mag ñi def ko ngeen taxawaat dundalaat di ko yokk kon yal na leen yàlla yokk te taxaw leen sëñ bi itam ma koy sant tax keroog bi ko Omar waxee lal ma daal di waxtaan seen man daal di ma jox gis xam na ko nag bu ma sañoon dañ nga may ma ndax ay sëñ bi day baax dafa toog moom mooy gën a yaatu bu ko defee war a mën a baax kon ñu ngi koy sant ñu seen ci wasila ñu ngi ci ñëw boo nekkee ci lu neex ñu ngi taxaw nga nekk ci lu naqari ñu ngi taxaw te loolu rek la ñu dee wasi seen taxawaay mat na kon sant nañ leen gërëm nañ leen di doon leen nag di yokk suñu taalibe ci ñun yal na yàlla taxaw leen jërëjëf yaakaar na Omar li ma doon sànni mboolem suñu fi daje ndax diggante Ndongo ak Gàdd ak Mbaame ak Njaay ak Mbaame xam nga benn gox la li gën a yées mbàjjamu am doom ku mu romb nga ne kee doomi mbàjj waaye mbàjj doom ku mu romb nga ne kii sunu dooma ku ko xam da nga naan kii sunu dooma nag lu jar di sàmmal ci njaboot yar sa doom ba ku ko gis ne kii sunu dooma moo gën am doom ku ko gis doo ko nu ngoom moom sant nañ leen gërëm nañ leen dafa kanam yàlla yoon ci bi ndax doomi mbàjj bu toogee fii ñu di ko mayee mboolem kilifa yu baax yi daje bi ñu di ko seere lii ñun ñi nga xaye nooy léppam danoo kontaan ndax doomi golo kenn du ko jàngal lu mu yéegi moo tax xele bi ñaanal ko fii nekk yaakaar naa ne kenn ku ci nekk ku ne xam ne sa waajur moom si dañu diggante Ndongo ak Njaañ bawul daal bi di jébbalu si moom la yemal ginnaaw bu loolu passé ni ma ko faral di wax rek doom ju ne dafa am kër ndey am kër baay askan mi nga xaye ñoo meññ Omar di kër baayam wax nañu seen kàddu yu cantaane ak seen kàddu yu rafet mayit ma walbatikuwaat nag bokk ak ñoom walbatikuwaat Omar mi nga xaye moom mbir yi di saaw xeet tey man maa fi nijaayam gisuma kenn ko dumante la ko ñaareel sant gi ma ko jëkkee ko ci Ndongo yow mi nga xaye yow la mbàjj yëkkati ciir bi jox la ko jëlaat lépp nag delloo ko ci Samba Diagne mi nga xaye moo nekk buntu këram moo jóg yal na yàlla yàggal seen taxawaay ndax mbir mi ba ñu ko nee càpp genn kàddu gu ñaaw mosu fee jógee soosi ndogaan te booy mu dégg ko ndax noo bokk lépp waaye nag lu rafet la ci lañ ci am ba bëkk Dembo Njaay jëmm ji ñëw na ba sama buntu kër mu taxaw nu waxtaan ci waxtaan wu rafet mu ne ma lépp a ngi ca Ndongo fu ngeen soxla rek ma daggal leen fi loolu rafetal mënu ko paase Ablaye Mbay nee na ak Aliou mi magam nee na ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa man mi nga xam ne maa Ndongo mii noo maase am na foo ma teg foo xam ne fii xam nga yàlla xam na yal na la yàlla taxaw ndax nit ki ci dee boppam amul lu passé bi nga am kaddu la ni ñu jàppe nit wala teraanga te lenn lu ci nekk yaa ngi taxaw sama diggante ak yow
du loo ma defal nag ndax nee naa la keroog duma ñaanu ma la duma la leb waaye nag yàlla la xëy nga bëggal ma sa bopp bon nag yàlla na la yàlla fay mbàjj moom mee nga xëy itam yaa esa naar moo ko jur nu bokk ndey moom itam yàlla na ko yàlla taxaw ndax yaakaar naa ne bàyyi mu jub di jur sax ma nit ku baaxut waaye mbàjj kenn gënu ko ndax nit ku dëggu la ñi ci des nag xëy na am na ay jikko yu ne ci ñoom yoo xam ne sax ñoo di samay bokk waaye du am looy sax du ma ci yegg waaye mbàjj mee de kenn gënu yal na yàlla guddal ak fanam yal na sut bàyyi mu jub seen aw fan yal na ko bu yàlla barkeel ak njabootam Ablaye Fall yal na la yàlla fay yal na yàlla taxawu aar laq la fa yàq yëgul njaañ ak dem gépp nag laa yemale bawuma fi kenn góor jigéen ak ndaw maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp ndax lépp lu ñu defal nit ku dëkk ndogaan man nga ko defal waxatuma koo xam ne sa biir baat bon nag yal na leen yàlla fay rafet na yal na leen yàlla taxaw boo seen nijaay mu juuf ba ma ne ko ñëwal fii moom tey mooy seen nijaay fee muy làqatu wala fa làqatu dafa war a ñëw ci mbooloo mi bon nag yal na leen yàlla fay kontaan nañu suñ maa ngi sant yàlla bu baax cant gu wér cant ak biir ak cant ak biir lii tax ma sant yàlla mooy li ñu fi boole mooy soxna Ngoné mi nga xam ne moo yaroo sama kër ma yar ko ni nu demee it jar naa leeral ndax kii day sama rakk di bàyyi Ngoné ma yar Ngoné waaye sama soxna ak soxnaam ñoo bokk ngay bàyyi moom ma mag ko soxnaam moom mag sama soxna mu jël mag gi ma jël rakk ji mu bokk dëkk bi walbati bu ma jël doomam yar ko ci sama biir kër kon loolu exemple la ne moom desee lu ma dara ci daru la ndax ni doom mel nga bokk nit ab dëkk nga man mu bàyyi ko mu yaroo biir këram mooy wóolu naa la doy loo naa loolu yomb bokk nit ab dëkk ngeen bokk seeni soxna bokk ndey ak baay sa soxna di mag man sama soxna di rakk mu bàyyi doomam mu yaroo sama biir kër loolu ku mu rëyut fii man rëy na ci man waaye nag may sant yàlla ngir lan bi ma sàmmee ruudalu ma foofu lay sant yàlla ma seere ci moom mii ngoram ndax ngoram la bàyyee doomam ci man ak doylu it la bàyyee doomam ci man ndax mën naa yor bu ma nee yor bàyyi ma yor bul ma doylu kan mu jël doomam waaye ki ma moom mii ak yaayam mosuma dégg benn écho bu jóge ko ci ñoom jëm si ci man te man am naa nu ma tërali sama kër nu may tërali sama njaboot pour yor leen ndax ku tedd ki Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ba mu bëggee sos li mu sos li alxuraan di wax wala baladu tayyibu yaxraja nabatuhu bi izni rabbi ba mu bëggee sos li mu sos dafa laaj yàlla sawjatan shariatan tuhiinu alal tuqaa wal birya muaynu mel ni yàlla da koo laaj loo ci jublu mu ne ko dama bëgg a am shuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyul Mustafa tahtajidu jiwu bu baax soo ko amee da ngay wut tool bu baax jiwu bu baax ak tool bu baax ñooy joxe rendement mooy wal baladu tayyibu yaxraja nabatuhu bi izni rabbihi boo amee tool bu baax tax moo jiwu bu baax doo am rendement kon man Sëñ Mbay bi ma déggee xibaar bi xam ne ci sa doom la te dégg ay yëngoom damaa wax ñu ñëw na leen dese naa ñeneen ñi ma war a may ñooñu bu ko Sëñ Mbay bëggee ak kii mu ma ñaan dama koy boole jox boo ko defee moom mu set ñu mu war a sédd mu sédd leen te loolu la dëgg la ci man lay dëgg ci man mooy xale bi may dégg ab yëngoom man am naa yéene sànnal ko jox ko addiyee Sëriñ Tuubaa ndax dama am bëggut ku du sëriñ bi fii la ñu toog dama koy biral damay wax ne man li may sentir Sëriñ Tuubaa sentir wu ni benn yoon bu ma nee benn yoon fi bawuma kenn man Sëriñ Tuubaa mooy sama péete ku ragal péete da ngaa xamut foo ko jëm toog nañu fii ma wax leen ko na leen maa ngi daw nit ñi ne day daw waaye nag daw alhamdulilahi rabbil alamin bi ma boolee daw ak gis ak xool ci ko sama kanam dawuma gëm ndax bu ma dawoon gëm mën naa yi dal ci dara waaye dama jàngat sëriñ bi jàng li ma war a gëstu ma gëstu ko ba ma juddoo ba nëgë nit ci gëstu laa ne ndax léegi ngeen wax al achar
boo demee sëñ Abdou Karim Mbacké moom sëñ Mortada bu ma neexan bu ma ko woowoon léegi jox leen ko téléphone ak directeur Asara ñoom ñëpp ma xam ñoom ñëpp nuy jaxasoo waaye xale yi li ma leen di dolli ci sëriñ bi mooy bu leen di gaaw a seexal seen bopp te seexu leen bu leen di gaaw a wane seen bopp ci alxuraan ci xam-xam te yeggu leen bu leen di gaaw a wane daraja te matu leen fii kenn mënu fee dolli kenn ak taalibe bi ku fi ñëw da nga fi jëlee ak taalibe bi daa sos dëkk bi ndax sëñ Muudu Maamun ak sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacké Madina ñoo seq dëkk bi te it murit gi ak xam la ak yëg te xam ngi lu mu foor yëggee ko man xam ngi lu mu foor yëg gi moo ko man te dama leen di seetaan ci média yi di leen déglu da ngeen di yëkkati kàddu ku leen raw foofu di leen dégg yoonu murit ba Sëriñ Tuubaa ne dalla alaya ulamaahu wal awliya maa laa xasha li quwwati wa awliya donc ne xasidati faaxat xasaidil kiram wali taqodu abadan xayra maram booba nga war a xam ne lépp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa kon comme lépp ngi ci ginnaawam nag te yow xam nga sa bopp te xamoo ñi nga séqal kon doxin woowu war nga koo seet bu baax a baax ni ngay doxe ndax dalla alaya ulamaahu wal awliya mboolem awliyaahu laahu yi ak ulamaahu laahu yi pour yàlla bañ ñu yàqule te gërëm na leen ba pare te koy gërëmal yàlla ñëw ci yow dootoo yàqule te ko wan gannaaw Sëñ Tuubaa yàqule ba wut Sëñ Tuubaa di leen présenté boppam yàlla moo leen présenté Sëriñ Tuubaa ngir bañ ñu yàqale moo leen ne dem leen ngeen tegtaloo yi Sëriñ Tuubaa awliyaahu laahu yëpp mabbu wuti Sëriñ Tuubaa ulamaahu laahu yëpp mabbu wuti Sëriñ Bamba ñëpp nekk ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa cër yi yàlla joxoon ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp yàlla rafaatal ko Sëriñ Tuubaa teg ko ci loxoom ne ko ku mën a yeble ñëw représenté darajaam toppe ma ko ci sa ginnaaw yow Sëriñ Tuubaa ku mënta ñëw darajaay kookaa ngi nii ci sa loxo ku la neex nga xam ne yelloo na ko nga gërëm ko nga rafetal ko darajaam Sëriñ Tuubaa ku mu rafetal darajaam jox la turu li nu gën a jege muy sëñ Aliou Diouf Lambaye mii ak sëñ Babacar Thiergane mii bi ñuy dem tudd ñu Aliou ak Ababacar seeni tur yi bopp la ñu yóbbu woon waaye ba leen Sëriñ Tuubaa gërëmee da leen jox darajaay Seydina Aliou ak darajaay Ababacar Sadikh na leen delloo leen ko ci seen i mbokk ñii Atiix ñii Ousmane Boun Affan ku neex Sëriñ Tuubaa ngay moom man mii bu si neexee Sëriñ Bamba doom yi diggéen ñum laa ak Malaw Fall waaye Sëriñ Tuubaa damay def may keneen te du tee may doom yi diggéen ñum ak Malaw Fall loolu lañ ko bàyyee xel yoon wi du yoonu commercial du yoonu publicité du yoonu folk du yoonu see yoonu yàlla la yoonu wakkiirlu la ak tawakkaltu ak jikko sëñ Mbay Ngóone mi ngeen jël xam naa ci moom jikko yu mat sëkk ndax maa ko yar xam nga fi mu ne ku ñu war a laaj Ngóone man mi ko yar ak jëkkëram jëmu jëm gis naa ci moom ay critères ay jikko yoo xam ne lu ngeen def ci moom du ngeen ko rëcc ndax maa ko yar ñemee nañ njaboot doom yi ma am yëpp moo leen boot moo leen feral mooy tëdd ak ñoom moo leen di sang moo leen di solal yéen ñemee nañ njaboot te mosuma cee gis yar loxoom dal ci kenn wala mu jéppi ci kenn ñemee na togg amul togg bu ñuy toggaloo jigéen joo ko jox te toggalu la ko ni mu ko waree te noppi na te ab tànkam gudd te am na fulla te yii jikko ku ko nekk gën sama kër ñëpp déglu waaye ndokk nekke na ko ku am ay qualité laa la jox li ndongo wax itam mooy dëgg ci man adduna bi yëpp bu ñu àndoon jublu saw te ma xam ne penku baa ngi nii bu ma ka bari penku laa jëm adduna bi yëpp bu ñu àndoon wan ginnaaw Serigne Touba man dongo mi talu bi Serigne Touba noonu laa toppee Serigne Touba toppee ma ko mbooloo wala folk wala see ñoom kilifa yu mag sëñ Abdou Karim Mbacké daf may wax ne ma jox nañ leen digalal nga wax ak taalibe yi ak ñeneen yàlla moo ne maa xalaqtul jinni wal insi illa li ya'buduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni kon sa alal ak saw ñam balaa baax sa pas-pas da koy laltaay yal na yàlla dëgëral pas-pas yi na nga xam ne mu sekk man am naa ci yow ngërëm li du bisub tey kese bu doon bisub tey kese du ma gërëm danoo bokk dëkk bi nga wóolu ma ak sa doom ba ci maag moom ndax ak mbaax ak a kóolute ndax bu doon man la dinaa nangu sama doom yaroo sa kër
ndax bu doon keneen ci dëkk bi la bu ñu nee sama doom ji ne yaroo kër Ablaye Fall dina fa màgg kon loolu gërëm lu yàgg a yàgg la waaye dama li ñuy wax sotti ci ak def ci la dama laa wax ne la sëñ Mbay li ma yor boo ko laajee dama la koy sédd ngay sédd ku la neex ngir mi nga taxawe ak sa doom ni mu taxawe maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm waaye li nuy ñaaxante nu murit yi mooy nu wute sëñ Tuubaa ni mu waxee ne la ñu koy amee ni sëñ Tuubaa ne la ñu may amee nanu ko ni wute bu nu wutee sëñ Tuubaa sunu xelam bopp nanu koy wute ndigal ay ndigalam sunu xelam bopp wóoru de ndigal yi sëñ Tuubaa bind na ko de ndigal yi sëñ Tuubaa mel na ne de ndigal yi sëñ Tuubaa joxoñ na ko de nit mënta bàyyi ginnaaw yàlla nit mënta gën bàyyi ginnaaw dëgg nit mënta bàyyi ginnaaw fulla nit mënta gën bàyyi ginnaaw xamlu ñaata borom xam-xam a nekk Sénégal ab borom xam-xam laa dootul tiigat léegi ñu ngi xooli ci jikko ya xam-xam bu bari jikko ju sell ko gën nanu defar jikko yi xale yii ñemee nañu bagage trop kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm jërëjëf. ak waajuram yi ak kilifaam yi li nga ko xamee ñoom ñëpp ci Daaru Salaam lañ ci seeni waajur ba léegi kon nag bu ñu xewlee yeey na ku bokk ci Daaru Salaam ñëw teew Seydina Omar nag man ba muy jébbalu ci man moom xam naa ne fàttaliku ndax dañ ko woomat ni ko kay jébbalu waaye nag ba mu demee ba xàmmee mi ngi koy topp bu baax Sëriñ Saliou Seck alxuraan mi doon wax léegi waroon naa tey wax ji lim naan ndax xaw ma ndax ñeme naa addiya am déet waaye man maa koy seedeel ni ku ñeme addiya la te it ko am worma la ku amub yar la te loolu ngay wax ci njàng mi li muy néew noonu la ànd ak ay teggin ak xam li mu war a wax li ma ci gën a neex nag mooy wax naa ko bu yàggut fekk naa ko jam ñaajo fa muy liggéeyee dama ne ko ku la seetaanoon démb ci télé bi nga sol sa grand bu jesner tey mu fekk la fi ngay liggéeyee dana am du yow te noonu la mbubb mu nekk ak barabam nit boo xamee sa bopp juddu fa nga war a juddoo ñu jàngal la alxuraan jàngal la àddina bàyyi la nga dem da ngaa war a doon exemplaire boo xamante ni da ngay wane wax nga ko léegi Sëñ Tuubaa mooy lépp Sëñ Tuubaa mooy lépp waaye fi ne yeey na ci nun ñëpp ku ci ne nga xool fi ngay teg sa tànk rawatina boo doonee royuwaay Sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon dane woon képp koo xamante ni dégg nga sama woote bi ba xeemeem ko bëgg cee dugg ñëw di ko wër si nga ñëwee nga yem ci koo xam ne damay tuddoo nga jaari ci moom mu wan la ak waaye di ba nga ne ndekete lii ay caaxaan la daal di wàññeeku Sëñ Tuubaa neen bu yomal xëyaamee dinaa ko layoog yow kon wax moom fii ak ma ngay tege ci xam-xam yi ànd ci teggi bi nga koy balluloo ci waxi sëriñ bi loolu rek ko jar a wax ndax bu fekkee ne loo wax ñu ne lii de lu rëy la nga wax fa ko Sëñ Tuubaa wax ku ko ñëwee weddi ku ko weddi al ko te li nga wax léegi Sëñ Tuubaa nee na fa kasratul ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi xam-xam lu mu bari bari te ànd ak ay teggin coono rek lay indil borom ak i lor ay teggin xam-xam ab yar ba noppi nag mën a jaxasoog nit ñi ginnaaw mi loolu ma nekk ci moom waaye nag biñ ne ma xale bu jigéen bi fii la dëkkit ma gën cee sawarati ndax xam naa dëkk bi ni fi lislaam mel ak ni fi ak taalibe mel man nag sëñ Ablaye li ma lay wax mooy li nga waxoon sëñ Bay Juuf kon bu ci génn nee nga ko boo ma ñaanoon ñëpp ma may la ñëpp nga séddale bàyyil ma fi ñu ci des sama yeneen gone yi ma yor ñu mel ni Seydina Omar soxna yu mel nii laa leen bëgg ñëpp defoon ni yow lu baax dana gën a tasaaroo ndax nit booy jur boo amee sa doom ba noppi am na lu la ci suñ borom di laaj ñu ko war a tudde tur bu baax ba noppi yar ko
jàngal ko boo noppee bàyyi ko mu dem bu génnee dem nag dajeeg société bi ci mbedd mi la nga defoon ci moom loolu lay wane koo gis xam fam jóge sëñ Tuubaa mii ndax da doon wax naan ñëw leen jébbalu si ñëw leen sama yoon yi déedéet daa toog fam nekk di jaamu yàlla liggéeyal yonente bi nekk ci dëgg bu ñëpp xam ni moo nekk ci dëgg ñoo fekk si ko ñëpp xam ni moo nekk ci dëgg ñoo fekk si ko bi mu demee ci géej gi ba ñëw dafa am kilifa gu sant si la dëkk Mbakol gii dafa ñëw ci moom ñëw siyaare si ko bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko diw xam naa trop waaye du ma ko tudd diw xanaa bi ma demee ci géej gi doon ngeen ñaan de ne ko waaw ñu koy daan daje di wàcc ay kaamil di ñaan mu ne ko li ngeen doon ñaan mu ne ko xanaa nga bañ a delsi mu ne ko lu tax mu ne ko yow kat Mbàkke kenn mënatut am ab taalibe ndax yow ba nga ñëwee ba léegi kon taalibe yëpp xàcc nañ ñëw ci yow te loolooy dëgg lu tax mu ne ma gis dëgg yow fekk dëgg Sëñ Tuubaa ne ko waaye yéen ngeen di dajaloo di jàng alxuraan di ñaan te ñaan nga nanguwut ba tuumaalu leen alxuraan yéen déedéet bu leen tudd alxuraan ndax nusia li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab nee na ba may dem ca géej ga suñu boroom dafa rocc mbootum alxuraan jox ma ko ma yóbbaale ñaan mu nangu wala ñaan mu gànt man maa ko yore kon kuy ñaan lu ma neexut dot jot kàddu yi nag du bari ay lii ne woon laa ne woon naa ko ci wax lu mën a xew daal moom Seydina Omar moom xale la ay mi ngi ci yoonu ji te it man bàyyiwuma ko xam na ni bàyyiwuma ko ndax saa suy feeñ télé dana ma yónnee message nii ma sëñ bi waxtu sàngam damaa war a feeñ télé suy wax it danaa ko déglu te saa su daaneelee dinaa ko wane lii waroo ko woon a wax lii ni nga ko waxee nii moo gënoon a rafet waaye nii moom baax na nga ko yokk ndax man it dañ naa agréé moo tollee ci jàng damay jàng ba fi may wax ak yow bàyyiwuma jàng te maa ngi jàngale maa ngi nii ca daara jalaay bi may xëy di jëm ci daara ji dama sol sama yére boo xamante ni su ma jàngalee ba bëccëg ma taal sama oto ñëw mu ma dem ba taal oto bi daw tuuti gis ni pono bi daa kër wi xam ngeen ne pono oto bi dëkkul ci oto bi ab secours la moom laa ci def pono bi yàqu baa ci maal bi su doon keneen ma joxe ngànt waaye moom daa mel ni mu war a mel ma gërëm ko moo tax ma defal ko alhamdulilah yàlla nag suñu borom def barke jubóole leen def ci njaboot gu barkeel Cheikhul Khadim salati wa bil mani bi aqdi wa sunu papa Iba di ñi jaay ci ki nga xam ne mooy Soxna Ngoné Sène mi doon takk léegi Iba lu sa teewaay ci bis bi. waaw asalaamaaleykum
maa lay sant si ñaar dama jàng xasaayit dama fi ñëwee ñaari comme ni ko gars yi di waxee ñaari casquette dama nekk jarba Ngoné nijaayam la mais Pape tamit man ak moom suñu ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay waaw may kontaan trop nag si ñëw si teew bi si teew si bisam bi quoi mais gis naa ne daal def lu baax rek moo am solo quoi ndax gis naa fi ay kilifa gis naa fi ay sëriñ gis nañ fi ku nekk bu bari seede yi ñu ko seedeel am na solo tamit nag macha allah di ko ñaanal jàmm rek di ko ñaanal mu continuer ak sagom quoi waaw ñu gàttale comme mënuñu ñu wax ñu gàttal quoi jaajëf jërëjëf Papa Iba bi soxna Njóoba moom di tànt ci soxna Ngoné ñu koy wax yow sa diggante ak Ngoné ak lu waral teewaayam ci bés bi waaw maa ngi leen di nuyu di leen wax lii yàlla na ko yàlla eggale jàmm ndax Ngoné mu wax dëgg si yàlla doom ju baax la am na yar Ndumbe tamit nit ku baax la yaayam ji ko jur moom dama koo waxaale wu ndax wax dëgg si yàlla ñu bëgg mbokk lan waaw sàggane ñu kenn xeebuñu kenn nun am lu nekk bokk nañ ko ñëpp kon nag yàlla na ko yàlla eggale jàmm li mu bëgg ci sëyam bi yàlla ko ci yàlla defal yàlla may ko ci taaw bu góor. Seydina moom na xam nga ko moom ku ko xamul sax moom dégg nga ko muy waxtaane borom Tuubaa fu ne xam naa ne boo ko minutit war nga koo xam. waaw moom nit ku baax la moom maa ngi koy dégg waaye nit ku baax la ñu ngi koy ñaan nag mu téyel ñu ko yoral ñu ko yor bu rafet te xam naa ne incha allah dina ko def ndax moom nit ku baax la mu wax dëgg si yàlla waaw kay. waaw ñu ngi taxaw ak koo xamante ni mooy maam la ci Ngoné moo xam naa ne moom tey dara di yomb ndaxte maam la dañ ko war a jox yéeli maam ndax moo jur ki nga xam ne moo jur soxna Ngoné kon bisimilah maam am seen looy wax ci Ngoné ak diggante bi daal. Ngoné daal li ma ci wax jàmm ak salaam bëgg nay maamam bëgg nay ndeyam bëgg na ay bokk yaayam kon nag ca kaw ca kanam yàlla na ko Sëñ Tuubaa yeggale ci bis bi te mu yegg ci néegam ba taaloo fa am Maam Moon Mbàkke waaw ku baax la waaw fa man la yoroo nag jóge fa man ñëw fi Ngoné fi Ndumbe Jaañ yar ko yar bu baax nag teg ko ci yiw teg ko ci teggin teg ko ci taraanga te mën na ko te def na ko yàlla na ko ci yàlla ak Maam Moon Mbàkke jàppale moo raamaan waaw te yàlla may nu fekke nit bare màkka Seydina Mamar it ku baax la ko moom yar na comme kilifa di sama xaritab doom di Fatou Diagne waaw kere cantam ko lu ne def na ko fa lu ne wax na ko fa yàlla na ko Sëñ Maam Moon Mbàkke jàppale moom itam waaw jërëjëf di yaay soxna Ngoné moom nag ba mu juree soxna Ngoné ba népp da ko jël jébbal ko rakkam ju baax ji bàjjan Ndumbe ñëw fii ci kër gi nag mu ngir mu def ci ay témoins ci Ngoné ndax Ngoné xaritam la loolu man xam naa ci dara. salaamaaleykum maa ngi nuyu leen siyaar Adama maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ngoné moom wax dëgg yàlla kontaan rek laa def ci moom ndax bu ma ko juree ca farataas yàlla sunaas Maamet yëkkati ko jox ko ba muy sama rakk li ma ca bëgg def na ko ci parce que Ngoné képp kuñ ko tegal ku ne mën naa ànd ak yow mën naa toog ak yow yar na ko ci diine yar na ko ci lislaam yar na ko ci nungoo liggéey xam na nu muy doxee xam na nu muy waxe maa ngi koy ñaanal na guddi gi fan ak wér-gu-yaram moo borom këram si dina amen liñ bëgg yàlla ñu ko yàlla Sëñ Fallu Mbàkke defal ca kaw ca kanam rek yàlla na ko yàlla mayam Sëñ Fallu kontaan naa trop jërëjëf ñoo ngi taxaw ak Sëriñ Xaadim di xarit Seydina Mor di mbokkam di léppam bàyyi ko ba Ndakaaru ñi gis bi Sëriñ Xaadim lan moo war a sa teewaay ji bis bi waaye ñooy siyaar bu baax a baax murit waaw suñu teewaay bi de Seydina Omar moo ko waral waaye dañoo ñëw rek doon ko jàppale ci bés bi wax dëgg yàlla mu nekk nit ku baax macha allah mën nañoo wax ci moom ndax jege ñoo ak moom na nga koy ñaan rek yàlla defal ko barke ci sëy bi defal ko njaboot ku barke ci barke Seydina Mohamed wala azim mën nañoo wax ci moom ndax nun demee ak moom la wala azim taw fi ak tey siir rek wallaay ndeysaan macha allah jërëjëf lan moo war a sa teewaay ji bis bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di rafetlu teewaay bi bu baax di wax ne ñi fi teew ñëpp man lañ fi teewal di kontaan nag am contentement boo xam ne am na commencement mais amul yemu waay parce que sa waay mën naa ne mooy man maay moom kon daanaka sama xol fees na fees boo xam ne yàlla xam na ne damaa kontaan ba mënu maa wax di rafetlu maanaam seen teewaay bu baax a baax di ñaan yàlla may ñu sëy bu barkeel ñu am ci ay njaboot yoo xam ne dañuy mokkal alxuraan ak xasida maa ngi koy ñaan barke Sëñ Tuubaa mi yaakaar yàlla ñu ko yàlla defal jërëjëf Omar Diouf moom xam naa ci soxna Ngoné lay wax ndaxte Ngoné doom la léppam la xam naa mu jox ñu mu ab sëtam waa mu leeral mbir mi daal jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax di jiw ci yonent bi di leen sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla sëy yàlla ji yàlla bu barke
yal na yàlla def barke def ci doom yi am lislaam doom yi gudd fan nga am wërsëg yàlla dëppale seen wërsëg soxna si nag moom sama sët da ngeen ma waroon a jox ay élément waaw kon nag yal na ko yàlla defal jàmm defal ko bépp julli am njaboot gu barkeel njaboot gu am lislaam njaboot gu amul taal bi wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw ñu ngi taxaw ak sëñ Galas di xarit ci Seydina Omar bàyyi ay itam yëpp ñëw ci bis bi sëñ Galas ana lan moo leen di ci bis bi. di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu sama xarit nag Seydina Omar Diouf nga xam ne maa ngi moom ba nee xale ba tey lan ñoo bokk benn école bi ñu doon jàngal ndàngal ma bu ñëw Dakar nag ñuy benn en tant que bisam bi nag moom boo amee bis moom dama siy teew ndax sama xarit la bu baax te jabarit sama xarit la waaw moom tey bi moom yàlla na si yàlla def barke waaw di leen ñaanal yàlla may leen taawlu am sëñ Fallou laa leen di ñaanal nag baax a baax Seydina moom aw ma fayam sama xarit la dama si gi yàgg na sama kër dagg yitte yëpp ñëw seet si ma kon nag aw ma fayam kon nag du ma def lu dul bu xewlee ma dagg sama yitte ñëw ci bisam bii waaw di ko sant bu baax nag di ko gërëm di ko ñaanal sëy bi nag yàlla nekk ci sëy yi gën a barkeel ci sëy yëpp nag waaw kay jërëjëf waay ñu toog ak kilifa gi di papa ci Seydina Omar bàyyi ay yitteem yëpp ngir ñëw ci bis bi ñu koy laaj ba xam lan mooy teewaayam ci bis bi ak lu muy wax ci Seydina Omar bi nga xam ne moo waral mbir mi tey. bisimilah barke borom Touba maanaam Seydina Omar daal li ñuy wax ci moom mooy maanaam di ko ñaanal rek aw yàlla suñu borom guddal aw fanam xale la boo xam ne nii wax dëgg si yàlla bu am respect la ci doomu aadama yi te kenn ku ne jox na la cëram waaw man wax dëgg si yàlla maag papa ma bokk ndey ak baay mais sama loxo mosu koo dali te wax dëgg si yàlla lenn lu ma naqari wala mu di ko li mosu koo seq ak man jàmm ak salaam rek lañu seq waaw loolu rek laa amoon ci loo xam ne nii xanaa di ko ñaanal rek sëy bi suñ borom may ko ci njabootu lislaam waaw bu leen mën a noppal ëllëg ci dërëjay Sëñ Bamba. looy wax ci Soxna Ngoné. Soxna Ngoné daal lu ma ci mën di wax lu dul tey moom muñ ci moom am nag dal am nag maandu yaru na fonk na boppam waaw loolu daal xam naa ko ci moom nangu naa liggéey mag moom gisit jox na la respect ay waxam it bëriwut waaw. ki ñuy wax Seydina Omar nag dégg nga ko yaa ngi koy seetaan ci télévision yi te yaa ngi koy dégg tamit moom looy wax ci moom miin nga ko baax wala miinanteewu leen. waaw moom nag xëy na jotuñoo miinante waaw waaye nag waaw siiw na daal miin naa daal turam bi ma koy dégg tamit bari na waaye nag jëmm ji moom defe naa giseeguñu amaguñ jotaay it toog waaw mais xam naa bu ko yàlla dogalee rek incha allah. incha allah moom dana la seet si bu neexee ndax yaa ko may soxna. waaw baax na maa ngi koy xaar amul benn problème kon. bisimilah ñu ngi taxaw ak benn xarit boo xam ne soxna jàpp leen koy di xarit ci Soxna Ngoné bàyyi ay teem yëpp ñëw ci bis bi lu la andi ci bis bi ak sa diggante ak Soxna Ngoné moom nu mu demee noonu. waa Ngoné sama rakk la sama rakk ju baax ci man wax dëgg yàlla moo tax ma ñëw fii sama rakk ju baax la di ko ñaanal sëy bi yàlla na barke lu mu bëgg yàlla na ko si yàlla defal. alhamdulilah waaw sama rakk ju baax la daal déggal na ma lool lu ma ko wax loolu lay def. Géejawaay. nga dagg say déeb ngir bis bi. waaw moom moo ko jaral moo tax. waaw kontaan naa yàlla na ko sëy bi jëkk lépp lu mu bëgg yàlla na ko si yàlla defal yàlla may ko si njaboot gu barkeel. madame Diouf lay doon. ndeysaan jërëjëf. ñi la bëgg tegam te la raw ñi la safoo dunu daw ñun yaay sunu tiitër sang yaaram ñi la bëgg tegam te la raw ñi la safoo dunu daw ñun yaay sunu tiitër sang yaaram Sëriñ Saaliw lanu am laxul xolub ku ko xam mooy leer googe daj fu ne yaaram lamu doon lamiñ tudd ko ci xiyaas yi xel daju ko loo jiñ mu tiim loole lépp yaaram waxandeem jëli fa desoon Bamba ngoor na pay ya disoon moo dem del seen nenu may saaliw cant gi nañeel ki ko moom Moodu Mbàkke yaa di boroom yaa tax ñu taaral njortu fa yaaram li katan xamul nga nu jox li fa seef mënul nga nu jox yaa gaawal dox yépp fa yaaram Sëriñ Saali woy aji bay di njëlal na ñépp ma way suural nga reggal ñépp fa yaaram Sëriñ Saaliw dee su ko am di xalaat ëllëg ak i nax yaa tax mu ñëw lii gës
ko yaaram xam sa bopp mooy taxa am lu yiteelu àdduna cam day wor te day mbas nañu wuti yaaram te kitaab nu tal ko talul lu dul yàlla gor du ko xam kaay leen ñu delloo lépp fa yaaram ndimbalam de mooy yóbbu góor Ibra Faal te leer yi la joor moo xam boroomam ràññe fa yaaram njëkkewul kajoor bi la bis yàgg naag jëmam jëmu miis seen wax yooyee jéggi na yaaram Sëriñ Saali woo ñu xamal Cheikh Ibra di dëgg mbiram mooy lépp mooy fépp mooy lu ne yaaram way naa la yaaram jey la bu faa doomi soxna maam Seynabu Njaay jiitu nga leen raw nga leen ñi la noonu yaaram jey la bu faa Sëriñ Bamba def ci yow rek ka leen neexul mooy baabu laay Sëriñ Tuubaa ji ku mu neexul ku mu mën doon yàlla la neexul